léegi nag nag wi dafa seer moo tax sax xawuñ ko woon a def bañ demee wëri kenn rek moo ko fa am mooy xale bii ma wax la moo am couleur nag wi ak melokaanam yi nga xam ne bëgg nañ ko ci nag wi muy critères yi nga xam ne laaj nañ leen ko moom rek moo ko fa am. léegi nag ñu ne ko njëg gi mu ne leen njëg gi daal mooy nañu rendi nag wi teg der bi ngeen sotti ko wurus ba mu fees ba kenn dootul gisati der bi loolu mooy njëkk. te ñoom pour nag ñi xam kan moo rey nit ki ñor na leen ndax seen deret ngi yàqu te loolu dafa métti ñoom ñëpp ñu dagale kenn ku ne lu waaye am ñu def ko wurus ba der ba fees ñu jox ko xale bi ci la xale bi boobu joxee riis ak mbokkam yi te lu ko may topp ay waajur topp say waajur am seen ngërmande day waral gudd fan topp say waajur am seen ngërmande day waral tamit wërsëg bu yaatu day waral maanaam deegu rafet seen safaan nag day waral seen safaan ngir metti tamit wërsëg bu gàtt deegu maanaam fan bu gàtt deegu ñaaw yal na yàlla musal ci. léegi nag jël nañu nag waa jënd nañ ko léegi nag ñu préparé pour rey nañ ko bañ ko reyee ba pare nag foqul naa ñu ne idri boobu dóor leen xale bii ñu rey bi baax di xaa ci leen ni nag wi ñii ne ñu jël genn ba ñii ne dañoo jël làmmeñam wa ñii ne yaxam digg ba lañ jël dóor ko xale ba waaye bañ ko dóoree rek la xale ba dekki taxaw ne diw ak diw ñoo ma rey ndeke ñaar ña ko rey sax ñaari doomi bàyyi tëxam lañ te li tax ñu rey ko xale bii ñu rey ko bari woon alal la dafa teel a ubbeeku ci wërsëg te ñoom ñaari ñii ñoo ko waroon a donn ñu ne nag nañ ko rey ndax ñu gaaw donn alal ci bañ ko reyee bañ ko xamee nag ñu weeru ñoom ñaar ñëpp ñu rey leen xañ leen tamit ndon ndax ku rey koo war a donn dootoo donnooti ci alal ji loolu de moo doon maanaam sharia ab yonentu yàlla Muusa waaye mooy sharia ab yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne faqul naa ñu ne idri boobu dóor leen xale bi ki ñu rey kii bi baax di haa ci leen ni nag wi moo xam genn bala yaxab digg gannaaw bala làmmeñ wala kadalika naka noonu mu dekkee yux yi lay dekkilee laahu yàlla almawta way dee ji lii rek moo ko ci amaloon solo wa yurikum dana wan leen ayaat yi ay kawtiifam la'allakum mbastale yéen taxiluuna ngeen mën a settantal xelu ba xam ne yàlla rek mooy ki am kattan rek moo xewe ku jàmm ki am kattan ci fekk bakkan bu dee mu dundalee ko ci bakkan bu dee ngeen jàkkaarloog moom kooku rek kay yàlla nit dee na mu feeñalee dee gi ci nag bu dee xam naa nag wi ñu reyaloon kii dee moo waral fi mu ne ñu bëri di rey nag yu dul jeex ci dëj yi day dee nga dee la jàll di ko rayat ay nag nit ñi nekk fa di xuwaale rek ni jëw ñii maanaam toilette ku dee leen tax a dajee de waaye bu julli jotoon sax duñ julli ji dañuy foog ne bu ñu demee jàpp seen kanam gi day froissé maquillage bañ ca defoon ak noonu ñu nekk fa di jëw rek loolu baaxut. kon li amaloon yàlla ci xisa bi yépp mooy wan leen ne man mi am kattan ci dekkil nit ki ngeen jàkkaarloo moom jaaree ko ci nagu dee am naa kattan bu ngeen deexee ma dekkil leen lii rek mooy hëdëfu xisa bi mooy bayt mooy maanaam baytul xasida bi. waaye ànd ak lii lépp nag su ma gannaaw ga xasal waaw na qulubukum seen xol yéen yahuud yi walis nangu dëgg min ba taalika gannaaw jàkkaarloog lii fa hiya moom xol yi kay kal xijaarati dafa mel ni ki doj ci wawaay aw ashadu wala moo gën a tar xaswatan ci waw sax de moo gën a tar doj ci waw lu tax ndax wa inna min a xijaarati naka am na ci doj yi lamaa doj yoo xam ne yatafajjaru dana ball minu ci moom al anhaaru sewnde yi am na ball yu doj yoo xam ne ndoxoon say jaar di wàcc wa inna minha naka am na ci doj yi lamaa doj yoo xam ne yashaqqaqu dana xotteeku fa yaxruju di génn minu ci moom almaahu ndox mi wa inna minha naka am na ci doj yi lamaa doj yoo xam ne yahbitu mi ngi daanu min xashyatillaahi ngir ragal yàlla bàyyi ko ca kaw rek daanu wate yéen nag lii lépp seen xol yi defu ko yéen seen xol yi kon dajo ko gën am na doj yu nooy ndox di ca jàll am na doj yu am ay bën-bën ndox ma di ca jaar am na doj yoo xam ne dañuy tàgg bu guddi wala ba bëccëg nga dégg rek mu daanu fekk ragal yàlla tax ndax amul lu dul jaamu yàlla wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum kon lu jaamut yàlla am kullun qad alima salatahu wa tasbihahu
léegi nag yàlla tofal ki ne wa ma laahu dit yàlla bi gaafilin muy aji bàyyi ngir sàggan amma ta'maluun li nga xam ne yéen a ngi koy def de yàlla dana leen rey dekkil leen fay leen seeni jëf bàyyi na wax jooja mi ngi dugg ak ñun nag ci yahuud yi da leen a yàlla da leen a partagé ñeenti xaaj bu ci nekk dangaa amee feebar bu la teree mën a gëm Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xaaj bu nekk am nga feebar boo xam ne moo la teree gëm xaaj yooya nag lay wax benn bu nekk ak feebar benn bu ci nekk dana la wax lii feebar bu ko teree gëm te fekk mi ngi taqaloog lii rek mënoo gëm ba tey tamit lii valable na ci suñu jamono ji ba léegi feebar bi nekk ci ñii ba tere leen a wér mën a jàkkaarloo dëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feebar boobu ba léegi tamit mi ngi ci suñu xeet yi ci suñu biir ñii xam nañ boole na ñëpp fa ñii xam ci benn ñii xam ci ñaar ñii xam ci tabarakallah moo tax mu ne afatat moo ne ndax da ngeen a yaakaar yéen jullit ñi an yu'minu ba ñu gëm ñoom yahuud yi lakum ñaal leen dëggal leen ci li ngeen nekk da ngeen a yaakaar ñoom ñu dëggal leen wa qad kaana tamit nekk na fariqun kuréel minhum ca ñoom muy seen labbeer yasma'una di dégg kalaama laay kàddu yàlla xam nañ ko muy tawreet jàng nañ ko jàng bu wér da ca nekk lépp xam nañ ko gannaaw si gi summa yuharrifuuna topp ñu jengal ko lu leen ci enraciwul rek nga xam ne bu feeñee rek day waral ñu xam yonantu bi te buñ ko xamee ñoom gaa yi leen topp dañuy xeweeku ñoom ñu nekk ca naaj wa duñ amati ku leen bayal seen tool yi duñ amati ku leen jox addiya duñ amati ku leen defal luñ bëggoon moo tax ñoom tamit ñi bàyyi gaa yi ca lëndëm nga rek ndax bëri na ku la topp koo xam ne boo ko xeexee mu xewee nga ne ko naa ko bàyyi ci lëndëm bi yàlla ne ko na bu leen yaakaar ñii seen ayib benn la mooy dañoo xam ba pare te liñ xam nanguwuñ koo xam liñ xam tamit gannaaw bi ñu ko nanguwut a xam bëgguñu keneen xam ko ñu nekk seen gannaaw ñi bàyyi leen nag ci lëndëm gi fu ñu fekk foo xam ne yaakaar nañ ne ku ñëw sax bu ko xoolee war koo xam rek ñu dindi loola indiwaat leneen meloo koo xam ne borom du ñëw mukk borom karaw bu dëgër laak borom bët yu kii jël laak loolu xamut duñ ko gis ko du ñëw mukk yàlla du yónni borom bët yu jël mukk moo tax mu ne afatat ma woon ndax da ngeen a yaakaar yéen jullit ñi an yu'minu ba ñu dëggal ñoom yahuud yi lakum ñaal leen wa qad kaana nekk na fariqun kuréel minhum ca ñoom yasma'una di dégg kalaama laay kàddu yàlla muy tawreet jàng nañ ko summa yuharrifuuna topp gannaaw ba ñu ngi koy jeggal di ca duutal seeni mbir min ba'di maa aqaluuhu gannaaw bi nga xam ne xelu nañ ko xam ko bu wér wahum te ñoom yàlla mun a xam nañ ne lii ñoo ko ca duut kon ñii taxriif moo tax mënuñoo gëm xam nañ waaye nanguwuñoo xam li ñu xam te nanguwuñ tamit keneen ku dul ñoom xam ko su ko defee rek ñu bàyyi ñi la nekk seen gannaaw ci lëndëm bi benn ñaareelu kuréel lu leen tëree gëm moom lay wax wa idaa laqoo ndeem dajee nañ ñi nga xam ne ay naafeq lañ nekk ca yahuud ya ay juif lañ waaye dafa nekk ay naafeq bu ñu dajee xeeg la dina ñi nga xam ne amanoo gëm nañ xaaloo ñu ne leen aman naa ñun de gëm nañ yonantu bi comme ni ngeen ko gëmee gëm nañ ne kii mooy kiñ bégaloon ci suñ téere bi ci ak ñëwam waaye wa idaa xalaa bu delloo ba'duhum lenn ci ñoom ilaa ba'din jëm ci lenn mooy nga doon naafeq bu ñu delloo ci seen njiit ya naafeq xaaloo njiit ya wax leen di leen yedd ne leen atuhaddisuunahum ndax da ngeen di solo jullit ñi bi maa fataha Allaahu ci li nga xam ne xamal na leen ko yàlla alaykum ci yéen di leen yàlla xamal ci melaw yonantu bi ci tawreet léegi nag ngeen di dem di ko wax jullit ña li yuhaajjuukum ngir ñu mujj not leen ci daggixante laa mu sayrura la bii ci moom inda rabbikum fa seen borom ñi xëy leen fii ci àdduna boo lëggee ñi xëy leen ci àllaaxira afalaa taxqiluuna lu tax ngeen xelu ba bu leen leen xamala ci dara bu leen leen wax dara kon ñii tamit naafeq tax mënuñoo gëm dafa am ci ñoom ñoo xam ne ay naafeq lañ suñu dajee jullit ñi rek ni ko Abdullah ibn Ubay defee woon ne marhaban bi Abi Bakr as-Siddiq tagg ko tagg Umar ibn Khattab tagg Usman tagg Ali kenn ku ci nekk mu wax la tabaarakallaahu li nekk ci yow te fekk naafeq rek a tax léegi nag bu ñu demee ci seen njiit yu mag ya ñoo ngi tamit di leen yedd ne yéen a bon yéen yi ngeen nekk ci néeg bi ñu tëjoog yéen ngeen xam li ngeen di xam génn ci biti dem di ko wax ñeneen su ëllëgee su ngeen waxee ñoom ñu mën leen a lay xam nga tey am na ci ñoo xamee li ñu xam bëgguñu kenn xam ko dañuy wax ne lii rek yow rek yaa ko war a xam waroo koo xamal kenn ndax xam nañ ne bu siiwee rek buñ ko gaaralee ko am xel rek kooku dana am loo xam ne mën na ko càtte moo tax kon mun naa nekk lu nekk ci parti bi la ñu am lu ñu waxtaanee bëgguñ kenn xam ko waaye du ñàkk ci bu ñuy senn ci parti bi dem te yeneen parti yi di leen wax ñoom la ñu rey ñëw woon démb noonu tamit la amee ci tabaarakallaahu ci mbootaay yi ci maanaam ci këru diine ci yenn yu bëree bëri ñoo xam ne daal la ñuy nëbb bëgguñ kenn xam ku ko defee yent bi la gisee rek yedd la bu ñu la mën a rey sax ray la
kon ñi nifaaq moo tax muy ak naafiq moo tax mënuñoo gëm yàlla nag tontu leen door a wax nga ci des ne awala ya'lamuna xanaa xamuñ ne ana laa naka yàlla ya'lamu xam na maa yusiruna li ñuy nëbbu wa maa yu'linuna ak li nga xam ne ñu ngi koy feeñal lépp yàlla xam na ko kon kay loolu jëru ko kon jëru ñu ne bëgg a feeñ yàlla xam na lépp beneen kuréel bi nag moo ci des moo ñetteel bi ñoom lay wax si nii ñoom ñàkk a xam dara tax xamuñu gëmuñu ay ummi yi ne lañ xamuñ dara moo tax mu ne wa minhum am na ca ñoom ummi yu na ñoo xam ne jànguñ dara ma ngi ko jëlee ci wallaahu axrajakum min butuuni ummahatikum lettre lañ mënuñoo bind mënuñoo xool waaye bañ mënta bind mënuñoo xool mënuñoo bind mënuñoo jàng suñ jëloon seen nopp jox ko mën a bind mën a jàng rek man kon dañ gindee ko waaye seen feebar booy dañoo mënul bind mënul jàng jël seen nopp yooyu jox ko koo xam ne mën naa bind mën naa jàng waaye ci boppam rek lay jëmale maanaam lam bind rek la bëgg nga jàng boppam tamit rek la bëgg nga jàng ko waaye bëggul nga bàyyi ko fii seeti yàlla wala ngay bàyyi ko fii seeti keneen kon ñoom tamit ñàkk a xam dara tax xamuñ dara doy na waar daal moo tax mu ne wa minhum am na ci ñoom ñoo xam ne ummi yu na ay ummi yi na lañ laa ya'lamuna xamul alkitaaba tawreet illa amaaniya ay fen yoo xam ne seen njiit ya ñoo leen koy sañi mokkal ko rek di ko doxee ci mbedd bi bëgg di ki trompé ko dul ko xamul dara wa in hum den ñoom illa yaxunuuna lu dul ñuy nattale ci njort lu ñu wax rek ci njort lañ ko teg waaye du xam-xam dégg nga def fa waylun qurut ba ca safara li la fi ne ñaan ñi nga xam yaktubuuna dañuy bind alkitaaba téere ba muy tawreet bi ay diim seen loxo di ko yokk ay duut mu dellu ci kuréel bu njëkk ba su ma yàqoon topp ñuy wax ne hada lii min indillahi mu bàyyee ko ci yàlla te dara taxul ñu koy def li yastaru dun ñu wattee bii ci moom sama nan njëkk xalilan bu néew mooy haddiyee ji leen di seen taalibe yay jox ak tool yi ngeen bayal ak kees yi daayira yi ñu dagale moo tax ñu bàyyi leen ci biir bañ leen a wax dëgg moo tax nag yàlla dara ñoom ci loolu maa yaktubuun fa waylun qul wa ca safara lahum ñaan na leen mimmaa katabat ci loo xam ne bind na ko ay diim seen loxo ya wa waylun qul wa ca safara lahum ñaan na leen mimmaa yaksibuun ci li nga xam ne dañu ko fàggu ci nger lañ leen di jox ba taxawul dëgg tamit lépp safara la leen jural wa qaalu ñi ngay wax beneen yonent bi tëkkoo ci safara ne lan tamasanaa laal ci ñu naaru safara illaa ayaaman dara ay bis maadudata yi duñu lim ci néew muy ñeen fukki fan rek ngeen jaamuwoon njëkk wa ñeen fukki fan yooyu la ñuy dugg safara ñeen fukki fan yi safara jarul xeet bi te danañ fa xam lu ëpp lool de yàlla ne déedéet da ngeen xam safara lu ëpp lool de da ngeen fa xam lu ëpp ñeen fukki fan safara de qul wax leen ne leen atataxastu ndax da ngeen a jàpp aadal kóllëre inde laay fa yàlla fa lañ wax li fa tosoyal fi laahu yàlla aadoo kóllëre am wala bàyyi taqulun da ngeen di wax rek an laay wala yàlla maa la taxam loo xam ne xamu nañ ca dara ndax yàlla signé ak yéen benn décret ne ñeen fukki fan ngeen di xam safara jox leen ko téye benn wala da ngeen di wax rek fa la ngeen di wax seen bakkan ngeen ko teg loolu nag moo xam mooy taxaw di wax rek te li nga wax sa bakkan rek nga ko teg parce que ki gën a bon ci nit ñi mooy ki xoru réer te foog na ne moo gën a nekk ci dëgg te fa mu nekk ma ngay ut ko mu xëcc dugal ko ci lam nekk ci lool foo ne moo nekk ci dëgg yàlla ne balaa akay safara dana leen laal ngeen béel ca dana ca béel tamit man képp koo xam ne kasaba fàggu na say atan ñaawteef muy bokkaale wa axaatat peeg bi ci moom xati atoo ay ñaawteefam wër ko ndomba fa ulaayka yooye gaay asxaabu naar ñooy borom safara hum ñoom xaal duna woy béel lañ fiyaa ci safara sax waaye wala dina ña nga xam ne amonoo gëm nañ wa amiloo ñuy jëf saalihaati farataaki naafila yi ulaayka yooye gaay asxaabul jannati ñooy borom aljana hum ñoom xaal duna woy béel lañ fiyaa ci aljana ndax yàlla toujours bu ne aljana ba ci kanam mu ne safara bëgg ñi mën dund ci diggante alxawfu war raja waaye du nekk di wax leen rek comme nañ ko waxee woon ca gannaaw léegi nag aaya bi yàlla dafa leen a sant juróom-ñetti ndigal boo xam ne fiqul ibaada la juróom-ñetti yëf yoo xam ne yàlla moo leen ko sant pour ñu war koo def ñoom yahudi juróom-ñetti yëf yi mu leen sant nag sant nañu ko ñun ñi voilà bu na folli wuñ ko ci ñun moom lay wax seeni juróom-ñetti yëf yi mu leen sant su paree nag mu wax leen nag fiqul muamala mooy ñetti yëf yi nga xam ne leen ko sant ñu war koo jëfee ak seeni borom léegi nag juróom-ñett yi lay njëkkee yi nga xam ne daf koo war seen diggante yàlla la moo tax mu ne wax fàttalikul yow yonantu bi nga fàttali sa nit ñi ida axas naa ba ñu jàppee misaaqa bani israila wala rek banu israil ga ñu wax leen ne leen laa taabuduuna bu leen jaamu laa taabuduuna bi maanaam laa taabudu illa laa xam ne yàlla wa na ngeen rafetal bil waalidayni si ñaari waajur ihsaanan ak rafetal wa zil qurba na ngeen rafetal jëmee ci ak jege ñaale
wal yataama ak jirim yi wal masaakin ak miskin yi wa qulu na ngeen wax li naas ñeel ni ñépp ku ngeen bokk ak pas-pas ak ngeen ko bokkut ak wax leen ko xasanan wax ju rafet te mooy digle lu baax tere lu bon bu leen jëw bu leen fen bu leen jaxase bu leen yàq wa aqimoo na ngeen taxawal asalaata julli wa aatoo ngeen joxe asakaata asaka su ma gannaaw si nga tawalaytum dëddu ngeen illaa qaliilan lu néew minkum ci yéen wa antum tamit moomu yéen mu'riduna way dummóoyu ngeen wane gannaaw comme ni seen bàyyi wane woon gannaaw ci kóllëre yi lii juróom-ñetti yëf la yoo xam ne maa leen ko digal mu nekk sama diggante yéen yi ci tegu nag mooy jëflante goo xam ne seen diggante ak seen morom la moo tax mu ne wax fàttali xas naa ba nga jàppee misaakum seen kóllëre ñi wax ne laa tasfikuuna bu leen tuur dimaakum seen deret maanaam bu kenn ci yéen tuur dereti moromam ndax koo tuur deretam dafa mel ni sa bopp nga tuur deretam wala tuxrijuuna bu leen génnee anfusakum seen bopp min diyaarikum seen kër ya ndax koo génnee ci sa kër fa mel ni sa bopp nga génnee sa kër ndax yéen ñëpp yéen a bokk askan yéen a bokk benn maam yéen a bokk lu ngeen yëngatu su ma gannaaw si nga aqartum ngeen saxal nangu ko wa antum te yéen tashhaduuna yéen a ngi seede seen bopp ne d'accord ngeen ci su ma gannaaw si nga antum yéen haawulaa yéen ñi nekk fi tey dëkk ak yonent bi ci Madina taqatuluuna yéen a ngi rey anfusakum seen bopp mooy yéen a ngi reyante wa tuxrijuuna yéen a ngi génnee fariqan kuréel minkum ci yéen min diyaarihim seen kër ya tazaaharuuna yéen a ngi sotante alayhim ci ñoom bil ismi ci sotante goo xam ne day bijj rek bàkkaar wala xudwaani ak tooñaani ak tooñeel waaye wa in yaatookum bu leen dikkalee usaaraan ñu jàpp jarjar tufaaduhum ngeen jot leen génnee xalaal te wa huwa naka lay mbir tey mbir muharramun lu ñu xaraamal la alaykum ci yéen ixraajuhum seen ak génnee lu xéemee nag la yàlla wax ci ñoom li ko waral li xisa bi ay yi ma dawal yépp yahood yi yàlla dafa leen digaloon ne bu kenn ci yéen xeex ak moromam bu leen xeex ndax yéen ñi benn ngeen muy benn ñaareel bi bu kenn ci yéen génnee këram moromam ku ñàkk fu mu dëkk ba ñëw sa kër fat ko te yàlla tax bu ko génnee sa kër bi ki tegu tamit beneen jàmbur bu bàyyeekoo fee xeex ak yéen ba am ñu jàpp ci yéen ay jaam ñi ay prisonnier ñen jàpp nañ génnee alal dem jot ñooña ñi nekkaat ci seen liberté léegi nag ñoom ay saay-saay lañ ñu bon lañ ñi nekkoon Madina di Banu Qurayza ak Banu Nadir ñoom nag ñi sookale ñaar Awsu ak Xasraj ñoom ñaar ñoo bokk benn maam Xaynatu mooy seen maam waaye dañoo noonoo waxoon xeex nañ lu ëpp téeméeri at bu jot ñu xeex léegi nag bu ñuy xeex nag Banu Qurayza dem far ak Awsu Banu Nadir dem far ak Banu Xasraj bu ñaar ñi xeexee ñoom ñoo leen sookale kenn ku ne jël sa ngànnaay dem dimbale ki nga farak ci biir nag far xeex boobu ngay farle ki nga farak ci ngay jàppalee sa moom ba reyaale ca këri ki nga xam ne dañ leen tere woon ngeen xeex bu ñu leen waxee nga ne ak ñun kat ñii ci la ñu wér suñu gannaaw ñooy suñu tedd nga duñu leen seetaan ñi leen ñu toroxloo ñi leen ñu toroxal kon ñoom la ñuy dimbale waaye ñun ci suñu biir xeex léegi nag buñ demee ba xeex ba jeex buñ ci amee ñun jàpp jàmm ñañ jàpp génnee alal dem joti ko ñu ne waaw lii yàllaa ñu ko digal ci taw rek ñu ne leen kat pourtant ni leen digalee ngeen di jotante ci seen biir ni lañ leen digalee tamit ngeen bañ a génnee kenn ku ne moromam kërëb ni lañ leen digalee tamit ngeen bañ a xeex ci seen biir te kuy farle su ma la sookalee yéen ñaar ñi ngeen xeex man ma farak kii farak kii kon su boobaa man ba may xeex ne sama waajal ci laa xeexaale ak yow loolu la bëgg a wax lu yéeme la yàlla nag wane ne yéen daal dafa mel da ngeen a gëm genn wàllu téere bi weddi benn bi da ngeen a gëm ni leen arrangé rek wan gannaaw li leen arrangé te loolu moo gën a bëri ci jamono ji da ngay gëm lii weddi la am na si ñoo xam ne fu ne bu weeru koor bi tey ñu war waaye duñ julli kon ñoom gëm nañu war waaye duñ julli am na ci ñoo xam ne fu mel nii dañuy jël ay passe màkka boo leen mayoon bi ñu aji màkka ndax xamuñ jàkk nga nekk sañ kan ba sax lu pendir ba mel kon ku fi bàyyi sa jàkkaay kon bi ne yaa ngay aji màkka te mosoo julli ci looy wuti màkka moo tax mu ne afatu mi noonu ndax yéen da ngeen di gëm bi ba'dil kitaab ci lenn ci téere bi te mooy njot ga wa takfuruuna ngeen wedd bi ba'din ci lenn te mooy ray ga ak génnee ga ak sotlante ga fa maa jasaawu man déet faye koo xam ne maanaam fa maa jasaawu man déet faye koo xam ne fa dana defaale ko minkum ci yéen illaa xisyun ni rek gàcca fil hayaati dunya bu jege ba moo waral gàcce ga sax tey na leen ko ci àdduna waray fa tamit ko doon def ak Banu Nadir Banu Qurayza yonent bi dafa xëy ray leen gaw leen ci tataga ray leen ñoom ñëpp ba ñu jeex Banu Nadir
yonent bi xëy tàqale ñi dem Sham dem dëkk fële ci Asraat mu sadd ci ñoom ak garab ndax li ko wax dañoo gëm leen téere bi weddi leen téere bi yàlla ngay gëm léppam wala nga bàyyi léppam waaye mënoo boole li ak wa yawmal qiyaamati bis penc nag li ma wax noonu mooy àdduna bu àllaaxira nag mun a yuraduna def na delloo leen ila ashadil azaabi jëme leen ci gën cay tati mbugal te mooy safara ak xeeti mbugalam ya ca nekk wa ma laahu jët yàlla bi gaafilin muy aji bàyyi ngir sàggan amma ta'maluun walis li nga xam ne yeneen koy def de am ñu jàng amma ya'maluun ulaa'ika yooyu gaay alladhiina ñoo ñi nga xam ne ishtaraw watte nañ hayaata dund bu dunyaa bu jege ba ñu wattee ko bil aaxirati ci àllaaxira ngir mu jeex dañ wattee àdduna muy jeex moo waral falaa yuxaffafu deful xoyofal am nu walis al-azaabu mbugal ma wala hum déet ñoom yunsaruun tereef leen mbugalam yàlla ma de ëllëg safara rek duñ génnati mi ngi wax si nag yónni gi mu yónni yonentu yàlla Muusaa jox ko tawreet gannaaw si nga mu yónni waat ay yonentu yu bari gannaawam waaye ku mu yónneeti rek gannaaw Muusaa ba Iisaa dafa lay waxyu maanaam tawreet ak yonentu yàlla Muusaa bi waaye du nekk nag taqlid du ne da nga ñëw rek roy sa Muusaa déedéet dala koy waxyu goo xam ne bu bees la nga koy jëfandikoo yaag sa nit ñi diggante yonentu yàlla Muusaa ak Iisaa juróom-ñaar fukki yonentu dox na fa li fa dox ci ay at ñeenti junne at moo fa dox diggante Muusaa ak Iisaa waaye nag diggante bi ku fi jaar rek yàlla day wàccee ci yow dalay wax yu ak tawreet wax yu gu bees nga di ko maanaam appliqué yaag sa nit loolu lay wax si nii wala qad aataynaa sa dëgg-dëgg joxoon nañ Muusaa alkitaaba téere ba di tawreet wa qafaynaa tofal nañ min ba'dihi gannaaw Muusaa bi rusuli ci ay yonantu ñëw nañ gannaawam léeg-léeg tamit ay yonantu fekkante sax Sakariya Yaxya fekkante na Daawud ak Suleymaan fekkante na wa aataynaa jox nañu Iisaa ibn Maryama Iisaa mi dooy Maryama albayinaat layu leer nañ ya daana fekk ku dee mu dekkil ko daana fekk ku gumba bëri suulu mu raay ko mu gis ak ku yore jàngoro mu saafara wa ayyadnaahu dëgërale nañ ko bi ruuxil qudus ci ruuxu bu sell ga muy Jibril fu mu dox rek Jibril ànd ak moom waaw yéen nag da ngeen a bëgg afa kullamaa jaakum saa yoo xam ne dikkal na leen rasulu ndaw bi maa mu ànd ak loo xam ne la tahwa soppu ko rek anfusukum seen bakkan ci dëgg istakbartum ngeen rëylu wan ndaw la gannaaw ba wanaan la indi gannaaw ba waral na fa fariqan kuréel maanaam ca ñoom yonentu ya kazabtum weddi ngeen leen ku mel ni yonentu yàlla Iisaa ba xittihoo ngir ray ko yàlla musal ko wa fariqan kuréel taqtuluuna ray ngeen leen ku mel ni Yaxya ak Sakariya wa qaalu bu leen yonentu bi xooxee di leen nag waar ngeen tontu ko ne ko quluubunaa suñu xol yi xulfun dañ koo muur ba mu mel ni dañ koo enveloppé ci la jëlee baatab xilaaf muy enveloppe ñu kaste ko ci lañ jëlee baatab axlaf muy firi xaat mooy ku gudd néeg ak góor nga xam ne kanamam day tëju mu ne ko ñun suñu xol yi moom muur moo tax li ngay wax dégguñ ci daal li la ñaan tontu yonent bi ca yëwoo ta kon yàlla ne bal li fi nekk kay la am dafa sol leen yërmande laahu yàlla bi kufrim sababu seen ak weddi gi rek faqal leen lu néew la maa yoonu na seen ak gëm maa gi dafa dolleeku ngir taw kiital ko wala maa jaaw ba xam ne dikkal na leen kitaabu ndaw min hen laay bàyyi ko ci yàlla mu saddiqoon muy aji dëggal li maa maahu li àndam ñoom muy tawre alquran dafa ñëw ngir dëggal ko wa kaanu te nekkoon nañ min qablu njëkk wàcc ak alquran yastaftihuuna daan sàkku ndimbal allazina ci kaw ne nga xam ne kafaru dañ doon weddi dañaan wax ne yow yàlla nga yónni ci ñun ab yonantu ci mujj ak jamono bi nga dëxal yàlla bokk ci ñun ñi nga xam ne mas nañoo jox téere waaye bu mu bokk mukk ci musrikuuna yi falammaa jaahum ba nga xamee ne ndaw loolu ñëw na maa arafoo la nga xam ne xam nañ ko mu indil leen ko ci dëgg ak ci melo yi ñu xam ci moom kafaroo ñuy weddi bii ci moom ngir xañaan rek waaye fa laxnatullaahi rëbbam yàlla alal kaafir dal ci kaw xéefér ya de bi sa maa bon na law istara wattee nañ bii ci moom anfusum seen bakkan te mooy payoor gañ leen jox rek moo tax maanaam ñu nëbbu dëgg gi an yakfuru mooy seen ak wér da nga ko taawil masdar bi maa ci la nga xam ne an sa la wàccee na ko laahu yàlla ci alquran baax yàlla ngir xañaan rek ani na sala ba wàccee laahu yàlla min fadli ci wax yoom maa yashaa ko soob min ibaadi si jaamam yi moo waral fa baawu dellu nañ bi xadabin ci sànji bu baaxee ko ci yàlla ala xadabin ci kaw ak sànji muy sànq giñ sànq tawret sànjam boppam la ak weddi gi ñu weddi Iisaa ak weddi gi ñu weddi alquran ak yonentu yàlla Muhammad muy mer ci kaw mer mu leen yàlla teg kon gis nga ko lii lépp loolu lay wax si bu leen yonentu bi mosee woo dee waar rek ñu ne ko ñun daal li ngay wax dégguñ ko suñu xol yi dafa kaste yàlla ne ah kay wax nañ dëgg man yàlla maa leen sori sama yërmande ba mënuñoo dégg sama dëgg gi déggal na
dëgg-dëgg seen ngëm moo néew lu tuuti ci ñoom ñooy gëm bu te nag mënoon nañoo gëm alquran mi nga xam ne dafa ñëw ngir dëggal seen téere bi di tawreet ndax ñoo bokk li ñuy woote ci nubuwatu saxal ko ñoo bokk li ñuy woote ci al tawhid waaye rek la yonent bi ñëw nekkul ab juif rek moo tax maanaam ñi li nekk ab arab rek moo tax maanaam lim leen génn waaye boo seetee dugg na lépp ndax comme ñoom ñooy ñi mosoon a am téere te ñoom doon dëkk ni ay musrikuun yi mosu ñoo am téere yàlla dogal yonent bi ñu jox ko téere mu dëppook ñoom kon ne ngeen ñoo xamoon téere kon koy ko am téere ñëw na ñoom kon war nañ koo gëm waaye nag lim nekk arab yi te ñoom ñi la ñu nekk ay juif loolu mu ne moo tax ñu ne jàpp na ne génn na leen moo tax tamit mënuñ koo dégg te bu njëkk ma ñu ñoo daan ñaan yow yàlla jox ñu yonent bi ngay defal ci mujj ak jamono na bokk ci ñun nekk koo xamee ne nii da nga koy jox téere waaye bu mu nekk ci koo xam ne musrikuun yi mos ta xam téere yonent ba ñëw ñu jox ko téere mu bokk ci kon ñoom ci ñi nga xam ne ñu xamoon nañ téere ñu ne bokku ci ñun parce que arabe la moo tax ku bon dëgg dekk nit ab tendance par parloo loo xëcc lu mu ko gën a jege rek xeet na loo xëcc rek moom ci boppam rek waaye lu ko jege lu ne moom bëggul ko na nekk ci boppam rek loolu baaxut walil kaafirina aji nekk la ñeeli xéeféer yi azaabun mbugal muhiinun may borom ak doxi dal te wa izaa qiila dem waxeef na lahum ñeel ne aminoo gëm leen bi ma anzalallaahu ci li nga xam wàcce na ko yàlla muy alquran xaaloo ñu ne ñun de mu'minu dañuy gëm rek bi ma unsila li nga xam ne wàcce na ko alaynaa ci ñun muy tawraat wa yakfuruna mbir moom danañu weddi bi maa waraawoo ci lu dul moom te wuuwa naka lay mbir tey mbir loola ñuy weddi alxaq mooy dëgg bi sax musaddiqan mbir muy aji dëggal li maa maahum ñoom li àndam ñoom kul wax leen ne yéen a wax da ngeen a gëm yàlla daf leen a bëgg a xeeñ nit yi par loo lañ fu ñu leen waxee ne gëm leen alquran ndax dafa ñëw di dëggal tawreet bi ngeen yore ci nubuwatu ci risaalatu ci tawxiid ci ibaada yi ci aju ñu ne ñun daal suñu bos rek la ñuy diggal bu dul suñu bos rek duñu ko xam ne ñun daal suñu sëriñ rek lañ gëm li suñu sëriñ bi taalif ak tamit la ñuy jàng suñu yoon nekkul ci taalif ak keneen suñu yoon nekkul ci mbaax ak keneen moo waral li tax parparloo noonu lay mel te nag li tax parparloo kon ka koy def ñaareel sax kam gëm xamul ko njëriñ bu laajoon xaddi yi mën na joxe lu ëpp ñaar téeméer wala téeméer dë fa mu bokk sax du fa jariñ waxuma la fa mu bokkut waaye nit ki nga xam ne mbaax lay wut moom fu mbaax nekk rek d'accord ak lu mu ko sori na nekk lu baax rek li mu bañ daal mooy lu baax lu tegu ci ay pexe li tegu ci ay pexe ak naxe la mënta du waaye buy lu baax rek na ko yàlla na ne leen kaay leen ma wax leen yéen fi ngeen bokk ne moom ngeen di parparloo sax baaxu leen fa yéen a ngi nii wax ne tawreet ngeen gëmu leen alquran est-ce que tawreet moo leen digal ngeen jaamu aw yëkk te yéen a ngi ni jaamu nag ndax tawreet moo leen digal ngeen rey ay yonantu te yéen a ngeen di rey ngeen ay yonantu loolu nag la leen di wax si moo tax yéen a wax ne tawreet ngeen di gëm mu ne fa li ma taqtulu tax ngeen di rey anbiyaa laa yonantu yàlla yi min qablu ci njëkk rayoon ngeen yonantu yàlla yi njëkk wàcc ak alquran in kun deen nekk mu ne di way gëm ne tawreet ngeen gëm tawreet tere na leen loola wala qad jaakum dikkal na leen Musa bil bayinaat ci layu leer nañ ñi su ma taxasum topp ngeen jàpp al ijla yëkku wa min ba'di gannaaw dem ak Musa ca mii xam wa antum te mbir moomu yéen xaalimuun a way tooñ ngeen ci jàpp aw yëkk tawreet tere leneen jaamu lu dul yàlla wa fàttali raxas naa ba ñu jàppee misaaxakum seen kóllëre ci yëfee tawreet ñeen bañ koo jël wa rafa'naa ñu yëkkati fawqakum seen kaw at-tuura doj wa ñu ne leen la xusoo jàpp leen maa aataynaakum li leen jox bi quwwatin ci force ci jëfee li ci nekk wasma'u na ngeen dégg li ngeen di digal déggal nangu xaaloo ngeen wax ne sami'naa dégg nañ li ñuy digal wa asaynaa mooy nañ sa ndigal moom kay li wér te wóor mooy wa usri boo jaxaseef nañ rek fii quluubihim seen xol ya al-ijla jaamu yëkk rek moo nekk seen xol ya bi kufrihim seen ak weddi qul wax leen yow Muhammad ne leen bi sama bon na lool ya amurukum dana digal leen bii ci moom imaanukum seen ngëm gi seen ngëm ngee bon lu mu leen di digal mooy jaamu aw yëkk in kuntum ne nekkeen moom leen di way gëmu leen dara su ngeen gëmoon du ngeen jaamu yëkk su ngeen gëmoon du ngeen tontu seen yonent bi ne ko dégg nañ li leen wax waaye toppuñ ko su ngeen gëmoon du leen jox tawreet na jël leen ko ngeen bañ ba njëkkati aw daj bëgg ko daani seen kaw su ngeen gëmoon du ngeen rey ay yonentu yàlla yi kon yéen li wér te wóor fi ngeen bokk sax baaxu leen foofu ma ne fi ngeen bokk nit ñi bon ngeen léegi nag aaya bi wax na ko fu leen yonentu bi mosee wax rek wala ñu mos a daje jullit ñi wala nasaraan yi rek di bàkku ne aljana yëgoo rek dafay dugg ñun rek ay dem aljana ku dul ñun du dugg aljana yàlla ne leen su fekkee yéen rek ay dugg aljana te aljana kenn mënu faa dugg te di yëgoo dee leen
mbébét leen dee léegi duñ ko mbébét dee ndax wóor na leen bu ñuy dee dem safara yahud buñ mbébét dee rek dee. Ibnu Umar dafa mos a wax jàng aaya bi ci benn kanam yahud ne ñun de suñ téere bi nekk na ci ne kenn ku mbébét ci yéen dee dee. yahud ba ne ko dégg naa seen téere bee wax ne ku mbébét ci yéen dee dee maa ngi nii mbébét naa dee dee ko. Ibnu Umar dugg rek ba ci jaasi ji rek ne ko xaar ma mu ngi ñëw fekk ma daw mu ne ko yow mbébétoo dee booy mbébétoon dee xaar ma. moo tax yàlla ne qul wax leen ne in kaan bu nekkee lakum ñee leen adaaru kër ga al axiratu gu mujj ga di àllaaxira muy aljana mi ko ëmb aljana mi àllaaxira ëmb su fekkee yéen a ko jagoo xend laay fa yàlla xaalis na mbir ngeen koy jagoo walis min doon laay walis nit ñi fatamannaw na ngeen mbébét almawta dee ndax aljana kenn mënu faa dugg te dee ko in kuntum dem nekk ngeen saadiqiina di way dëgg mbébét leen dee yàlla tofal ca de wala yatamannaw duñ ko mbébét mukk duñ ko mbébét abadan mukk lu tax bi maa qaddamat ci sababu loo xam ne jiital na ko ci bàkkaar ay diim seen loxo wallaahu yàlla alimun aji xam la bi zaalimiina ca way tooñe de duñ mbébét dee de lii bokk na ci tamit moo gisaati alquran wala yatamannaw abadan nga bay àdduna tukki doo dajeeg siif bu mbébét dee ku ci mbébét dee dee léegi waaye lu yàlla bind siif yi ñoo ci gën a bëgg dund rek lañ bëgg yar seen sikkiñ yi bàyyi seen mustaas yi nii wat sikkiñ ya bàyyi naanu waaye mu sëq noonu rek la ñuy def nekk nag toppatoo mbiram xaalis rek lu jëm ci wàllu àdduna lu ko tabax ñoo ci gën a foor ji loolu lañ xam dund rek lañ bëgg. moo tax mu ne xul wax leen ne leen in kaan bu nekkee lakum ñaa leen adaaru kër ga al aaxiratu gu mujj ga muy aljana indallaahi fa yàlla xaalisatan mbir ngeen koy way jagoo min doon naa si walis nit ñi fatamannaw na ngeen mbébét almawta dee in kuntum den nekk ngeen saadiqiina di way dëggu ci li ngeen wax waaye de wala yatamannaw duñ ko mbébét abadan faw bi maa qaddamat ci sababu loo xam ne jiital na ko ay dihim seen loxo te wallaahu yàlla alimun aji xam la du zaalimiina ca way tooñe de xur na leen bu ñuy dee dem safara moo tax man duñ mbébét dee moo waral sax de wala tajidannahum wallaahi da nga fekk leen ahrasa naas yi ñu gën a xiir ci nit ñi alaa hayaatin ci dund mi ne la si ci nga xam ne sax asrakoo bokkale nañ xam ne xamuñ diine xamuñ ab yonantu xamuñ dara yahuud yi am diine am ab yonantu ñu leen gën a xiir ci dund rek lañ ko moo waral yahuud doon a ngéeju ahaduhum kenn ki ñoom law yu ammaru doonte dund léef na ko alfa sanatin junnee xat kenn ci ñoom dana mbébét dund junnee xat waaye wa maa huwa déet kenn ci ñoom bi mu sax si muy aji solil ko minal azaabi ci mbugal an yu amara dundal ak yàlla ci moom junnee xat dañ koy taawil masdar mu nekk maanaam faa'ilu law yu amaru bi taamiru alfa sanati maanaam dund junnee xat kenn ci ñoom du tax maanaam mu solil ko mbugalam yàlla ma ndax buy dee dem safara wallaahu yàlla basirun aji xam la bi maa yaamalu ñu xam ne ñu ngi koy jëf de li ñu def yàlla xam na ko kon nag moom lu jar a bàyyi xel la tabaarakallaahu kon ñu xem foofu ba kii waa ci seet ma kii tabaarakallaahu aaya bi qul man kaana aduwwan li jibrila tombeek juróom-ñeent fukki aaya ak juróom benn ci suratul baqara yàlla mi ngi ciy wax rek ni mu fiiree ci ñoñam ñi dafa fiir ci ñoñam ba nga xam ne képp ku bañ kenn ci ñoñam ñi moom yàlla déclaré la guerre ëllëg yawmal qiyaama moo xam ñoñam ñooña nga bañ ab yonantu la wala muy am malaaka am wala sax mu nekk di ab waliyoom man aada lii waliyan faqad azantuhu bil harb kooku xadiisul qudsi la moo tax ñi bañ dañoo bañ jibril rek noonoo ko yàlla ne leen amatu leen na jibril affaire waaye man ngeen am ak affaire jibril nag boo seetee baat bi dafa bëri ay façon ab langue baat yu bëri xare na ci dañ ko wax jibril moo ci gën a siiw jibrilu jabrailu jabrailun jabraanu jibrilu jibril ak boppam rek am na fukki luxa ak ñaar
benn bu ne bokkut ak boppam waaye li muy tekki lépp mooy jaamu yàlla bi. ilu mooy mooy tekki yàlla, jabra mooy jaam. baat bi du arab ñi dañ ne sarayaani yàlla ñii ne abraani yàlla. li ko waraloon nag bi yonent bi ñëwee Madinatu Munawwara bees, benn yahud bu ñu tuddee ibnu Suriya, Abdullahi ibnu Suriya mi ngi dëkkee woon dëkk bu ñu tuddee Fadak, sorewul Madina. moo ñëw ci yonent bi ne ko waaw yow naka ngay nelawee? yonent bi ne ko man de su may nelaw samay bët danay gëmmu waaye sama xol du luy nelaw. mu ne ko li nga wax dëgg la. yonent bi ñu jàngoon mu jëkk moom noonu lay nelawee. yonent bi ne ko tanaamu aynaaya wa qalbi yaqdaanu. mu ne ko sadaq. mu laaj yonent bi ne ko waaw doom ju juddu, doom ji moom ci juddu gi góor gee ko jur wala jigéen gi? yonent bi leeral ko ne ko am maa Yaxya ak siddiit ya ak siddiit yi tànk ya ak loxo ya mi ngi bàyyeekoo ci góor ga, man yoom góor ga ci la formé wu. mu ne ko am maa deret ja ak yàpp wa ak weya ak kawar ga loolu mi ngi soqi ko ci jigéen ga. mu ne ko wax nga dëgg. mu ne ko lan moo waral léeg-léeg doom bu juddoo di nuru ay baayam ak i baay taxam, léeg-léeg muy juddu nuru yaayam wala ay nijaayam? mu ne ko ñaari ndox yooyu ñi boole muy ndoxam góor meeg jigéen bi mu ci ëpp rek maanaam bu doom jay sos la ko sos bu ci lu ci ëpp rek su boobaa loolu lay nuyu. sallallahu alayhi wa sallam jàngal ko. mu laaj ko ne ko tamit ana wan xeeti ñam la Israil di Yaquba xaraamaloon ci boppam ba Alquran nett nañu ko. yonent bi ne ko Israil di Yaquba dafa feebaroon feebar bu métti. mu ni sër ne bu ma yàlla wéralee danaa xaraamal ci sama bopp ñam wi gën a neex ci man jaamoo ko yàlla. te booba li mu gënoon a bëgg ci xeeti ñam yi moo doon yàpp gëléem, li mu gënoon a bëgg ci xeeti naan yi mooy soowam gëléem. moo taxoon mu xaraamaloon yàpp gëléem ci boppam ak maanaam soowam gëléem. moom nga jàng fële mu ne illa ma xarama israilu ala nafsihi ci suratu al-Imran. léegi nag ci yépp la ko laaj bëri na. ibnu Suriya tëjee laaj ba ne ko nag waaw yow yonantu bi wax yu gii nga ñuy wax muy alxuraan ak li ci ajoog ku la koy indil? malaaka yi dañoo bëri, man malaaka moo la koy indil. mu ne ko malaaka mu ñu tuddee Jibril moo may indil wax yu yi. mu ne ko ay boo yeboo nopp la ñun duñu la gëm ndax Jibril suñu noonu la. su fekkoon ne Mikaayil sax mu la ko doon indil man naa am ñu gëm la, waaye Jibril ñun ku mos a torox ci suñuy noon, ku mos a torox ci suñuy maam ba àdduna sosoog léegi rek Jibril la torox. xam nga yàlla moom daan ebal mooy këpp dëkk yi, mooy toroxal nit ñi, mooy wàccee ci ñoom tamit mbugal. ngelaw la ci nit ya Aad ña, nitu yonentu yàlla Luut ya xeer ya, nitu yaanaam banu Israayil ak ña doon Firawna ak ndox ma, yooyu yëpp Jibril. mu ne ko nag su fekkoon ne Mikaayil mi yore wàllu ceeb bi, yore wàllu dëwlin bi, nga xam ne moom la yàlla dénk xéewal yi, moo la doon indil wax yi, kon ñun dañ la gëm. waaye Jibril suñu noonu. yàlla nag wàccee aaya ji nag wane na ku noonu Jibril mën nga am problème, waaye boo nga dee ci mbir. moo tax mu ne ko qul wax leen yow yonent bi ne man kaana ku nekk adduwan dim noonu li Jibril la ñeel Jibril na dee ak mer mu xasab. fa innahu naka moom Jibril nazzalahu moo wàccee alquran ala qalbika ci sa xol bi isnillaahi ci ndigalal yàlla. téere bi ñëw nag musaddiqan bi muy aji dëggal li maa bayna yadayhi ñeel ñi ko jiitu woon ci ay téere ci tawreet ak linjiil la ci aju. wa hudan muy njub luy njuble, wa busra muy mbégte, waaye lil mu'minina ñeel way gëm ñi ñoo ko mën a jariñoo de. mooy jubal ña bëgg a jub te leen ci yoonu siraatal mustaqim. jub googa dem ba jural leen mbégte mu ñu tuddee aljana, waaye ñoo ngi nag lil mu'minina ñoom rek ñoo ko mën a laa mu taxsis la, ñoom rek ñoo ko mën a jago, waaye ku dul ñoom mënu ko jëriñoo. waaye man kaana ku nekk adduwan dim noon lillaahi ñeel yàlla wa malaaykat yi ak malaakaam yi wa rusulihi ak yonantoom yi wa jibril ak jibril, waaye atful xaas alal am la duggoon na ci malaaka yi wa mikaayil ak mikaayil. fa inna laa naka yàlla adduwun aji delloo la ak nooneel lil kaafiriina ñeel xéeféeri. musaakala la ci balaaga, parce que lam def la leen delloo, waaye yàlla du fa nekk di noonante keneen, mooy wàccee mbugal ci sa kaw rek. kon gis nga ko ñett yàlla boppam la njëkk a saxal, parce que li fi ne lépp moom la. kon ku ma noonu xam nga problème man yàlla, ndax li ma fi def kenn mënu ko fenn.
mu ñaareelee malaakaam yi parce que ñooy ndawi xadaraam la lu muy santaane ñoom la koy sant kon ku leen noonu tamit fu noonu ko jóge buur am nga problème waaye tamit mu ñetteelee yonantu ya parce que yonantu yooya malaaka yi daan yónni ci yonantu yi door a ñëw ci nit ñi kon nag ñett yi ñii ñoo gën a jege yàlla parce que yàlla leen lu nekk am na ñu ko gën a jege bu dee ci malaaka yi jibril mikaayil asraayil israfil bu dee ci nit ñi tabaarakallaahu mooy malaaka yi bu dee ci nit ñi mooy yonantu ya ñoo nga tamit yonantu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam door a ñëw ibrahim muusa isa noox muy juróom gi ñoo ko gën a jege ci nit ñi noonu ngay wàccee bu ci jinne yi juróom-ñaari jinne yi njëkk a jébbalu ci yonantu bi ñoo ko gën a jege munshin naashin sharafin saasiru amir ibnu jabir ak laxqab xaadimu rasul way leen na min maxsharil jinni nazamtu nafara asxaaba xayril xalqi minhum xufira munshin wa naashin sharafin wa shaashiru wa amir ibnu jabir wa naasiru wa saahibu sabati foofu wa laxqabu fa haawulaay xaalitun laa yudra waaye nag ku jege yàlla bu ko noonu am problème moo tax mu ne man kaana ku nekk adduwan dim noon li jibril ñeel jibril na dee ak mer fa innahu naka moom jibril nazalahu moo wàccee alquran ala qalbika sa xol bi bi idnillaahi ci ndigal yàlla musaddiqan muy aji dëggal li ma bayna yaday ñeel la ko jiitu woon wa hudan muy njub luy njublee wa busra muy bég la ci aljana lil mu'miniina ñeel way gëm ñi de man kaana ku nekk nag adduwan dim noon lillaahi ñeel yàlla wa malaaykat yi ak malaakaam yi wa rusul yi ak yonantoom yi wa jibril ak jibril wa mikaayil ak mikaayil fa inna laa naka yàlla abduwun aji delloo la ak nooneel lil kaafiriin ñeel xéeféri de wala qad anzalnaa walaay sa dëgg-dëgg ñun yàlla wàccee nañ ilayka jëm ci yonantu bi ayatin ay aaya bayyinaatin yoo xam ne lu leer naññ la ci ak lay wa maa yakfur mu weddi bihaa ci aaya yooya illa al faasiquun rek kàccoor ya rek koo gis mu weddi alquran kàccoor la parce que dafa weddi wut alquran dafa weddi wut ku weddi lu weddi wut nag kenn gënu la kàccoor kenn gënu la bon tax alquran koo gis mu gëm ko rek bokk na ci mu'miniina ya waaye koo gis mu weddi alquran tamit alquran jaralu ko dara mënul ca dara lim mënal fayal ay doomam ci njàngam tubaab ngir yaakaar ci ak solde bu ñu fayal lu solde ba rëy rëy mënul passé attan jabaram ak ay doom du ci attan sax bàyyam ak yaayam waaye mënu genn wàll nga ci alquran boo leen laajoon ci daara yi 1000 francs fu mel nii sax ñu amee sëriñ daara bay jàngale ay kii te fourniture yi ñu jëlal seen doom yi rek ëpp na ay xaalis bu mu jeex la ku mel noona tamit na la wóor na rek kàccoor la koo xam ne alquran na la fal say baay waaye wóolu woo mu fal say doom nga ne naa ko dénk tubaab bi mu dem jàng ca yàlla ne la baax jàngi ami diplôme yi dul jeex mën a du fi liggéeyee moo tax bu ci téeméer jàngee ñaara fukk ñoo ci am liggéey bu baax fukk ci am liggéey ya tamit fukk ya la ñuy bëri bëri juróoma ci am liggéey bu tey te liggéey ba la muy bëri tamit jaar seen jabar rek jàngatam tubaab seen si njabaram la attam te maanaam bu ci amul lijjanti yi sax du am kër dañ leen di labal as pugus ñu dëkk ca alquran nag boo koy jàng doo ñàkk dara parce que da ngay fayeeku par heure yi leen lu dul alquran boo ko gëmee bàyyi fi alquran weer ngay fayeeku weer nag moom bu dalul kat moo tax kon li ëpp ci jàngkat tubaab seen si njabar ak benn pugus rek moo ci ëpp balaa la 15 ñi am problème di leb rek suñ bëggee waxtu bu baax dañu koo lebal ñi leen koy tagg suñ bëggee kër dañ leen koy lebal ku ci bëgg soxlaay téeméeri junni tamit dem uti ñu la lebal ñu koy tagg par nànk rek nit ki nag buy jàng alquran gëm ko di ko jëfandikoo yàlla lay boole yàlla mi du jeexal du ko jeexal dara maa indakum yanfaddu wa maa indallaahi baaq kon waaye nañ gëm yàlla jël doom yi delloo leen ci daara yi ndax boo liggéey ñu mën a taxawee jàkka yi mën a taxawee jumaa yi mën a tudd doom yi mën a muur séet yi mën a jullee néew yi mën a jàng kaamil alquran bi di ko ñaanal ñu féete ñeneen jiitu lii lépp nag buñ toppee la ne leneen mënu jàng mu dul alquran mënta mot ci sax jiitu sooy boo nga am doctorat ci jàngam tubaab wala ci français wala kon ci anglais wala ci yeneen xeeti langue yi espagnol ak yëpp jiit rek mën na ko ci màcc waxuma la jàng waxuma la takk bopp buur ci kon alquran nag lépp yàlla ne awa kullama ahadu ndax ñoom saa yuñ kóllëranteeg ahadan ak kóllëre buñ kóllëranteeg yàlla rek ci war a gëm
war a topp ab yonantoom nabasahu sànni ko fariqun kuréel minhum ca ñoom bal li fi nekk aksaruhum li gën a bëri ci ñoom laa yu'minuuna gëmuñ dara. saa yoo xamee ne kóllërante ñoo yàlla ci war koo topp rek ñi wane gannaaw nekk ca leneen. wala maa jaahum ba nga xam ne dikkal na leen rasulun ndaw min indillaahi bàyyee ko ci yàlla musaddiqun muy aji dëggal li maa maahum ñaan li ànd ak ñoom muy tawreet nabasa sànni fariqun kuréel ne li ci nga xam ne utu joxeef na leen alkitaaba téere luñ sànni kitaaba laay téereem yàlla ba fu ñu ko sànni waraa zuhurihim seen gannaaw yi gannaaw ka am nañ ba mel ni ki ñoom laa yàlla mën a xam ko duñ ko sax jëfandikoo. kon ci la hukkamaaw yi jëlee ci waxi yonent bi daan wax ne waaizul lisaan daa'i'u kalaamihi wa waa'izul qalbi naafidu sihaabihi mu ne kuy waaraate bëgg sa waaraate jariñ bu di waaraatee làmmeñ dellu waaraatee xol. mag ñi comportement lañ defaree nit ñi waaye du wax dañoo xëy rek tegu ci njub baax rek ba mujj ñëpp bëgg a baax rek topp na leen ndax saa yoo topp na rek ku baax rek baax bu la baax jafee rek jaxasoo la ku baax booy baax sax doo ko yëg. waaye koo xam ne nag boroom xam-xam boo xam ne wax rek waaye la muy wax du ki jëfandikoo dara na ma ko waxee wala moo sondee la yam ma ngay niital boppam ma ngay niital nit ñi mais ma ngay lakk boppam. moo waral kon xam-xam dañ koo war a jariñoo topp ko bu baax li ko may bëgg a liggéey mu jural la réccu. réccu nag ñeenti xaaj la am na réccu boo xam ne réccu bis la xam nga ku génnee sa kër dem di wuti xëy toog ci àll bi hendu ba bu ngoon jot nekkoo ci dara lu dul compter ay pot lampe ba ngoon jot soo xamee xel yëngale sa bis ba perte la su boobaa nag da nga réccu bis boobu. am na réccu boo xam ne réccoom xat la bu nit ñi doon bay ut jiw teel a xëy nawet ba pare mbay ma baax lool bayoo woon da nga réccu lu ma tere woon a bay kooku moom réccoom xat la déwén rek nga ko mën a dabaatal. am réccu boo xam ne réccu dund la ku takk jabar ju bon ju dëppoowut ak yow ci cofeel ci mbaax soo lëggee da nga réccu sa dund bi yëpp fekk yaa ngi càkkali ko yaa ngi taxaw moom. am réccu boo xam nag abadan lay doon mooy ku fi bàyyi alquran ju baax ji ak yoonu yàlla wu leer bii yoonu woo weneen yoon wu dul moom bu yow ma xiyaamee da nga réccu loo doon juddu. kon nag ñeenti réccu yàlla nañ ci yàlla mos balaa ko laa yàlla. wa tabaxoo topp nañ maa tatluhu loo xam ne toppoon na ko di ko jàngat shayaatinu saytaane ya ala mulki Suleymaan ci jamonoy nguur ak yonentu yàlla Suleymaan la. waaye li wér te wóor wa maa kafara jabaru Suleymaan walakin li fi nekk shayaatinu saytaane ya kafaroo ñoo doon jaba yuallimuna ñoo doon xamal annaasa nit ña asihra xam-xamam jaba wa maa ak la nga xam ne unsila wàcce woon na ko alal malikayni ci ñaari maanaam buur ya bi baabil ci dëkk bu ngi tuddee baabil ca Hira Haaruuta kenn ka mooy Haaruuta wa Maaruuta ak Maaruuta waaye ñoom ñaar ñii wa maa yuallimaani duñu xamal min ahadin ci kenn ci xam-xamu ñëbar ba leen yàlla jagleel duñ ko xamal kenn hatta yaqula ba tañu waxee ngir laahi biir ko ne ko innamaa nahnu daal naka ñun fitnatuñ fitna rek lañ de bu yàllay seggee ki gëm ak ki weddi li ñu yore ki ko soxla buñ la ko joxee rek nga weddi kon nag ñu ngi lay laahi biir falaa takfur bul njabar ndax booy njabar yu nekk ab yéeféer waaye terewul nit ñi dañoo bëgg lu yomb fa yata'allamuna ñu ngi xam lu minhumaa ci ñoom ñaar maa yufarriquna lu ñuy teqalee bii ci moom baynal mar'i ci diggante jëkkër wa zawjihi ak soxnaam sa wa maa hum déet ñoom njabarkat ya bi daari na ñuy mën a lor bii ci seen njabar ga min ahadin ci kenn illaa bi isnillaahi ndere ci ndigalal yàlla rek de wa yata'allamuna ñu ngay xam lu maa yadurruhum loo xam ne dinañ lor wala yanfa'uhum waaye du leen jariñ mukk wala qad alimu wallahi sa dëgg-dëgg xam nañ li man ñal na koo xam ne istaraahu wattee nañ njabar ci téere bi yàlla bi maa la wa déet di ko ñaal fil aaxirati ci àllaaxira min xalaaqin ci benn cër buy dee di dem safara. kon aaya yi da ci juñu ñaari kese yu yéeme waxoon naa la yàlla bu yónni yonantu day seet li gën a tumuraanke ci jóge jamono mu jox ko ba mu yónni Muusa xam-xamu njabar ak xewal mu jox ko moo gisa boo xam ne day dotoon njabarkat yépp ba mu yónnee Isa xam-xamu médecine ak xewal mu hegg ci foo xam ne kenn musu caa yegg dekkil ku dee ba mu yónni yonantu bi wax ju foor ak xewal mu jox ko téere bu lottal ñépp yonantu yàlla Suleymaan nag ci jamonoom yëfi bu xaaba moo xewal nga xam ne saytaan yi dañ daan tegalantoo taxaw di yéeg ba yegg ci asamaan juróom-ñaareel buñ déggee benn kàdduy dëgg yokku ca juróom-ñeenti kàdduy fen andil ko bu xaaba yi ñiy fen rek
ca lañ nekk ba yàlla yónni yonentu yàlla Isa tere leen ba mënuñoo xegg ñeenteeli asamaan booba nag ci lañ commencé buñ déggee benn dëgg yokku ca juróom-ñeent fukki fen ak juróom-ñeent indil ko bu xaaba yi moo waral bu xaaba yu mujj yi ñoo dàq fen bu xaaba yu njëkk yi ñoom ñëpp nag dañuy fen rek yonentu bi nag dafa judd rek dara xew judd rek la def ñi dàq leen ba mënuñoo xegg asamaan su njëkk si mu dem bañ koy bëgg a yónni ñu gën a renforcer waat armée bi ba ku jegee asamaan rek ay missile ñoo la koy wax du mooy bu la dalee da ngay nekk dóom bu la kosee nii rek sa xel dem nga naax moo indi kondorong yooyu di leen sàmmal jinne yi seen àll yi jinne yi ci àll bi moom nga dégg ñu wax ne inna kunna naqudu minha maqaida li sami waaye fa man yastami laana yajid lahu shihaban rasada Suleymaan nag ci xewam bu xaaba yi di kàcc ay fen di jàngal nit ñi ne leen jinne xam nañ lu fàddu jinne lu ñëwagul xam nañ ko jinne lu ñëwagul xam nañ ko loolu ñu gëm ko bind ko ay téere Suleymaan nag dajelu téere njabarkat yëpp dajel téere bu xaabakat yëpp bañ dajale ko mu gas boobu xóot mu suul ko fa seen kàmpu ya mooy seen way ndeyaaya jamono jëna leen nga daje koo xam ne bu la ubbilee way ndare mi rek nga yéemu lu ne nga ci léegi nag ba mu ko dajalee Suleymaan génn àdduna yàlla dogal ña nekkoon gannaawam ñu baax ñi xamoon jikkoy Suleymaan génn àdduna ñeneen ña fa nekk nag xamuñ kuy Suleymaan dañ koy dégg rek am na seytaane rafetal seen xel yi ñu ne leen kaay leen ngeen gas fii ñu wan leen benn place ñu gas ko bañ ko gasee fekk fa ay kàddu fekk fa ay way ndare fekk fa xeeti njabar liggéey yu bon ñu ne leen nag Suleymaan lii la doon jëfandikoo moo taxoon mu wilif àdduna ndax bokk na ci ñeent ñi mosuma àdduna mu ne leen lii la doon jëfandikoo yàlla nag nit ñi bañ Suleymaan boo tax bu yonent fu ma su tuddee Suleymaan rek ñu ne ah kooku koy nabiyun saahir naka lay nekk ab yonent nekk saahir kayfa yakunu rasuluhu wa saahir naka lay nekk ab yonent fekk njabarkat la ñépp a ko xeeboon Suleymaan ñépp a ko xeeb koo tudd rek mën a ci su yonentoom njabarkat bi yàlla nag ni ñu ko setalee ci yoonu nag yonentu yàlla Muhammad alquran setal Suleymaan ne li ngeen doon tuumaal Suleymaan dara du ci dëgg ñu bon ña ñëwoon gannaawam te xamul ñoo ñooy Suleymaan ak ñam fekkoon ñi jamono xante nag moom doon jëfandikoo yëfi njabar ak yëfi bu xaaba ya ñooña la waaye Suleymaan moom wa maa kafara Suleymaan walaakina shayaatiina kafaru shayaatiina ñoo doon kafu ñoo doon njabar de yuallimuuna naasa sihra ñoo doon jàngal nit ñi njabar nag am na parce que baat bi rek alquran tudd na ko lu mat ñaar fukki yoon ak ñett ci téere bi moom baatu njabar kon maanaam ñëw na kon maanaam kon moom am na moom njabar moomu lu bon la yonentu ba muy lim bàkkaar yi gën a bon nga xam ne day alal seeni borom boole na ca njabar ijtanibu sab'al mubiqaat ashirka billah wa sihra wa qatla nafsi allati harama laa illa bilhaq wa qatla nafsi allati harama laa illa bilhaq wa akala riba wa akala almaala yatim wa tawalla yawma sahfi wa qadfa almuhsanati alghafilaati almu'minaat kon gis nga njabar bokk na ci juróom-ñaari bàkkaar yoo xam ne ku ko takkoo bala ngaa dee danañ la yërëm rawatina nag boo dee ñi gën laa yërëm moom njabar nag ci sariya bi yonentu yàlla Suleymaan ku ko mos a def rek xéeféer nga ku mos a njabar rek bokkutoo ci diine ji moom génn nga ci diine xéeféer nga ci sariya bi yonentu yàlla Muhammad nag njabar ñeenti xaaj la ci am Ibnul Arab moo ko def tafsir Ibnul Arab nee na képp koo xamee na nii dangaa gëm njabar ne njabar mën naa jeexital mën naa bëggal ku warutoon a bëgg mën naa bañal ku warutoon a ku waroon a bëgg mën naa rey bakkan nit dee nga ne njabarkat yaa ko rey nga yëg ne daal njabar mën naa jeexital moom nga gëm xéeféer bokkatoo ci diine ci ñaareel bi képp koo xam ne yàlla dogal na nga nekk ku jàng njabar yaa ngi jàng njabar ngir jabar nit ñi rek bëgg leen a not ñu lay liggéeyal wala nga not leen di jariñoo seen xalaw su boobaa yow yaa ngi muur ci bàkkaar yi gën a mag yoo xam ne ku ci dee tuubuloo dem sa bopp koo xam ne nag dafa jàng njabar rek ne ah xam-xam bu ne da yonentoo waxoon ne ilmu kulli shay'in afdalu min jahlihi xam lu ne moo gën réere ko kon naa jàng rek def nga luñ si ndax kuy doxee ngànnaay soo amul sens bis dana ñëw nga tiire nga faat bakkan doxee ngànnaay wóor mën ngaa rey bakkan mu ne tamit nag ku jàng njabar lu tax nga jàng ko mu ne damaa bëgg ku njabarati bu ñu ma ko indilee ma yàq njabar kooku di moom dagan na kon ñeenti tafasil yi la ci Ibnul Arabi def mu nekk boroom xam-xam bu mag moom ci ngiru Maalik
kon moom loolu la gisee bi maanaam affaire yi jabar kon jabar ngoog kuy nog di tabat di njabar nit ñeeg yooyu bañ ko laajee Umar ibn Khattab dafa ne haddu saaxiri darbuhu bi sayfi maanaam géttanu njabarkat mooy dóor ko jaasi ba mu dee yow nag saa yoo gëmee njabar nga dem ci benn njabarkat xool ci ndox mi xool ci biddiw yi jaxasi suuf si tomb ay tombam wan la muy wax ak nangam ba nga gëm loola mu wax ko yow moom génn nga ci diine ci su fekkee dem nga ca nag di am looy seetlu wala looy xool waaye gëmoo la mu wax ñeent fukki guddi loo julli yàlla ko nangu kon lislaam nanguwul jëfandikoo njabar li may jullit mën naa jëfandikoo listiqaar mu ñaari rakkaa yi ngay julli def sa ñaan googu benn bi fatiha ak lexlaas fatiha qulil kaafiruun benn bi fatiha ak lexlaas nga jàng ñaan nga tëdd loo ci bëgg a xam yàlla mën la ko wax yonent bi ne boo ko defee gisoo defaatal léeg-léeg nag waaye yeneen ci des yëpp xool ci biddiw ak pettaaw yeeg ndox meeg kurus géeg rëdd ci suuseeg ramlu yeeg yëpp dafa xaram am na nag ci xeeti listiqaar boo xam ne ay baat lay doon ay calcul wala ci suuf bu ñuy nattale mu nekk luñ jëlee ci ab wëlli yoo yàlla loolu day dugg ci buntam listiqaar ba tey lu dugg ci buntam njabar kon nag foog ñu xàmmee yëpp ñii nag moom lañ toppoon rek ci njabar ji rek bëgg a yàq deru Suleymaan ba alquran ñëw si ñu topp tamit ñaar ñii muy Haaruut ak Maaruut ñoom ñaar lan lañ boroom xam-xam yi dañ ciy wuute am na ñu jàpp ne ñoom ñaari buur lañu woon moo waral sax ñaari njàngin la am moom baat bi am na ñu jàng wa maa unsila alal malakayni bi fathil laam ñenn ñi jàng alal malikayni bi kasril laam ñi jàng bu ne alal malikayni la mooy ñoom ñaari buur lañu woon Ibnu Hajar loolu la gëm ñenn ñene ñaari malaaka lañu woon al imaamul Baydaayi loolu la gëm dañoo waxoon ne yow yàlla daal sa jaam yi mën nañ laa mooy heure bu nekk ñu ngi yéegal ay dossier ñii di njaaloo ñii di fen ñii di sàcc ñii di naan sàngara yàlla ne leen li ma def ci ñoom su ma ko defoon ci yéen ngeen mel niñ mel ñu ne loolu ko yàlla mënta am ñu ne ko tànn leen ñi ngeen gën a foog na ñoo gën a baax ci yéen ñu tànn Haaruut ak Maaruut ba ñëwee yàlla roof leen Xariisatu ñu toog benn jongama ju rafet ñu amaanaam joteeg jëkkëram bëgg ko àttal bañ ko xoolee rek cofeel dem ci moom ñu sàkk ko mu ne leen ba ta ngeen rey sama jëkkër ji ñu rey ko ñu sàkk ko mu ne ba ta ngeen naanee sàngara ñu naan ñu sàkk ko mu ne ba ta ngeen si jotalee xiram ñu def ko ñu sàkk ko mu ne ba ta ngeen ma waxee baat yi ngeen di yéeg ndax ñoom dañ naan àtte bu ngoon jotee rek ñuy yéeg ci kaw asamaan léegi nag bañ ko jàngalee baat yi mu ne ci la yéeg yàlla soppi ko Zuhratu muy buddiw bu nekk ci kaw asamaan ko tuddee Zuhratu ñoom ñii nag ñu dem ci yonentu yàlla Idrisa pour mu ràmm leen mu tànn loo leen mbugalam àdduna ak mu àllaaxira ñu ne kon dañuy tànn mbugalam àdduna ba léegi ñu ngi leen di mbugal ci ay teen ca baat yi ca Hiraat léegi nag ñooñu wax loolu imaamul Baydaayi moo ko wax am nañu ne xissa bi Israaïla ya gëmuñu ko moo tax ma andi la ñaar yi comme ci buntab gëstu la da ngay wax ñaar yi kenn ku ne seet ba ko ca arrangé mu jëriñoo ko waaye bu njëkk ba Ibnu Hajar loolu la gëm bu ñaareel bi imaamul Baydaayi loolu la gëm Baabil nag ca Iraq la nekk tuddee nañ ko dañ fay làng lu mat juróom-ñetti fukki làng dëkk ba juróom-ñetti fukki làng boo ko làng rek am ko la wuyu ñu jële ko ci baatab balbal maanaam bel-beli làng yu wuute yooyu ca dëkk ba moo war ñu tuddee ko Baabil am nañu ne bokk na ci dëkk yi yonent yàlla Noox jëkk rëdd ba mu fay dëkk ànd ak juróom-ñetti fukki nit ñam àndatoon ak ca gaal ga tuddee dëkk bi 80 personnes parce que booba ñëpp xal ko woon li ko dalee ci aadama ba ci Noox ba mooy juróom-ñetti fukki ñi ngi nekkoon ca gaal ga ñun nag sañ ci dëkk bi ñu sañcoon mooy Baabil waaye ñoom ñaar gi nag ku mos a ñëw ci ñoom ne leen dañoo jabar lañ bëgg mun leen fitna lañ de kuy jàng jabar génn ci biir ci waaye nag gis nga jabarkat yi li ñu gën a fort mooy teqale ñu war a taqaloo maa yufarriquuna bihi baynal mar'i wa zawjihi waaye tamit li ñu gën a fort mooy taqale ñu war a teqale naa la dimbale ba nga xam ne sa patron bi bu la gisee du ànd ak sa bopp moom kay dina la nommé kenn du la def lii léegi lii danaa la dimbale ba nga xam ne sa jabar ji wala sa jëkkër ji bu la gisee dootu la utal wujji nangam ak nangam def seeni mbir yi sàlla li Muhammad wala li Muhammad yu dul jeex lu kenn xamut su ko defee def lañu def kon lu bon la